gannaaw naka ma. yaa ngi si jàmm. waaye kii sama soxna la gaañ. dañoo xuloo woon fan yi nag. te nag heure bi dañoo xiif ma ne xaaral ma indi ko fii si neex soow bi. pour muy fii moom lii moom am naa du ko mën a kii moom. waaw te yow sa soow bi nu mu mel nii dafa far. man de soow bi mooy bu baax laay woyle waa. bu may woyal ndox tuuti laay def mais bu bëri. gisoo affaire lu mel nii. waaye moo tax soow bi yow kay sa soow bi dafa war a wër àdduna. soow bi ku ci bëgg foo war a ñëw sax. moom ñaata laa koy defal. man nag 1000 francs rek laa yor de xam na temps yi dama yorul xaalis. da nga koy defaral 1000 francs rek. waaw. mooy loolu noonu. mais yow sa soow bi ku bëgg nga jaay ko fan lay ñëw. soow bi de boo ñëwee fii ci pharmacie Kër Diop. waaw Kër Masar rek mën nga jël numéro bi nga wootee. tamit boo ñëwee bu fii ba laajte rek ñëpp xam nañ ma waa. waaw adduna moom yaa si gën a neex la soow. waaw man soow moom li ma la waxoon moom la waa. loolu rek lay jar. waaw defal ñu 1000 francs rek. wala kano. ana soow yi. sari ana soow kañ gisee. gannaaw ñu ñëw sari bañ jubóo fee yàgg su digganteeg yàlla soow jàmbur da nga koo naan. yow wax naa ne 1000 francs laa yor benn 1000 francs. 1000 francs sari booy paanu soow damaa xiifoon trop. nga tey c'est que dama laa gëj a gis moo tax damaa xiifoon. damaa xiifoon trop. man dinaa dellu fi ma nekkoon parce que wax dëgg non non. gannaaw paanu soow ñaata lay jar. paanu soow 25000 la. 25000 te man 1000 francs rek laa yor.